lolu fierté lay don waye ci no dal ki di ñew su tabé dinañ xamé dal digënté Sénégal ak Gambie ben bop la kenn mënu ko xar ñaan Cheikh Tierno Diagne mbékté gu réréy diiné ni la diiné l'islam ak day rabé rek julit ba ca mak julit ba ca Gambie ak bi ci Sénégal ñom ñepp julit lañu ñom ñepp ño bok xibla bi ñuy djublu ñom ñepp ño bok ki ñu sop muy Seydina Ahmed Sallatu Banyul Gambi Bismillah Ya Mustafa Ya Rasulallah Ibrahim Kebe Gambi Ya Mustafa Ya Rasulallah Waye def len ni ñu magal yu Yalla Muhammad Sallallahu Alayhi Wasallam Nabi ya gan kudul yaw ya matte taru ya Mustafa ya Rasulallah Nabi ya gan kudul yaw ya matte taru Nabi karak bamu juddo mamam jagam ko wena ba dem ta Kaaba ga talif di ñaanu di weddi sante di ñaan borom bi ki waliyu matya ak musal ca non ya mu nga nan alhamdulillahi lati akhtani hasal qulamo tayib ardani muñ ne ba fon ko tudde ko muhammad senegal nabi moy salatullahi alal amini wa kana sopri tal mo salallahu alayhi wasallam muñ ne ba fon ko tudde ko muhammad nabi moy salatullahi alal amini xalen mo wax len nu lire ba joy luñu xamone ci lire ndaysan buñ juddo buñu joy dañuy nan uwe way magali ni talmo sallallahu alaihi wasallam tahmid wa takbir la lire ba joy biladu senegal li doy na waru nabi deglul ma wax la judum gu rey ga nabi joy lona iblis mustafa joy lona yeferia ay magalin salam sallallahu alaihi wasallam fa muhammaduna huwa sayyiduna falan zulana li jabatihi wa wa huwa sayyiduna falan zulana ya rasulallahi subuhul badal subuhul def len li ci yonen subuhu way bata yonen miltal way ati yonen walay yonen milwa fatihi yonen faqa nabi mustafa faqa nabi mustafa faqa nabi mustafa faqa nabi mustafa faqa def len li ci yonen faqa nabi mustafa deug faqa nabi mustafa faqa yonen fadlan yonen akhda yonen miltal kon nak kanusul nabi mustafa kanusul nabi mustafa kanusul nabi mustafa kanusul def len li ci yonen kanusul nabi mustafa kanusul yonen maula nabi mustafa maula def len li ci yonen maula
yonel hadil yonel lisari kon nak saati nabi mustafa zaati yonel natakhal yonel suqal yonel saati def len li ci yonel saati yonel natakhal yonel suqal yonel bi isa kon nak jibri def len li ci yonel jibri def len li ci yonel jibri nabi mustafa jibri yonel layla tal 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 layla tal nabi mustafa layla tal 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 layla tal def len li ci yonel layla tal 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 layla tal Laylatal Nabi rawna gani Laylatal Nabi rawna gani Laylatal Sofi Yusuf Nuri Laylatal Nabi Mustafa Laylatal tal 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 Laylatal Nabi Mustafa Laylatal tal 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 Laylatal Nabi Mustafa Laylatal Nabi Mustafa Laylatal tal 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 Laylatal Azara Yone Laylatal Why will I come as a palayon and jogle a jay? You, Timon Madonna, why will I come as a
Ahmadou Bamba, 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 Ahm
bambala walanti hai hamdal li rabbi bambala khair al murabbi ramma qalbi bil ikhtida'i bambala lo sukori billa kufori bambala wakhwana siri hufi da'i bambala ya man ajaba manis tajaba bambala ya man ya man ya man ya man ya man ajaba manis tajaba ki murid jogal jay Cheikh Ibra Fall babu muridina Cheikh Ibra Fall Ibra babu muridina Ibra topon yalla babu tukar bamba nan ko dal wan ma yalla bamba yow mama def la Ibra ne wan ma yalla bamba yow mama def la Seigne Fallo ba Seigne Fallo ba keba Seigne Fallo ba Seigne Fallo ba keba Falloy borom nindi day def di dindi courer mo gindi begal na xarnobi fallo begal na xarnobi Yusuf ma waxon sayu amé soxla Seigne Fallo lay wo djourom ñaari yo Yusuf né bal ba takana Festival Ya Salam ñu kambi nga dalal ñu lool du koy ñaan ma sha Allah ku fi ñew am nga mbékk taxal nga ma tarixa ya dug na lu ci benn mbir yalla yalla sam la jërëjëf jërëjëf ma tacc wat leen ko way mbolo ni wa Abdaziz Momadou drapeau bu xewé
dem gambie de mais def na drapeau bi gambie lay dem bi yow cheikh cheikh do fu drapeau bi dem ah day na war de day na war eh way do wa gambie mom ñoy jël drapeau bi mom ah deug gaay la nañu nangul nak bay ma sha Allah ni content bu baax ci talibé serigne say Oumar Kébé Khalifatul Ham ni ko jox waccu way bu baax baax di am mbékté.